mourid du déglu musique. Légui musiciens yi ay walu yu lañ leen def. Xam nga ni sëñ Youssou Ndour Diouf moom sëñ Waly Cheikh ko gën a dëng fop barki sëñ Touba sëñ Youssou Ndour li muy dëng dëng sëñ Waly Cheikh ko gën a dëng. Léegi lan moo war a xëcc nit nag te léegi booy woo ab jàngkat Baye Sall mii di dox ci sëñ Touba di dox ci xaside wala sëñ Modou Bopp mais di dox ci Nour Daané ñaare nga ko wax sax sëñ Modou Nour Daané bopp nga koy waxal ak Modou mais pour boo ko defee dafa nga do ba nopp man na sëñ Waly Cheikh. Léegi sëñ Waly Cheikh mooy kan voilà faw ñoo ko sëñ Waly Cheikh nag ginnaaw bu ñëwee ñu xàllal la ngay reere lay reere fa ngay tëdd lay tëdd buy dem nga dikku àjjana te amoo ca dara amula bu dun képp la ko tax di wax boo xoolee sa bët te ñoo ñoo yàqule mourid du déglu musique sëñ Touba nee na ñam bi gën ci mourid bu bëggee yegg ci yàlla xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri saxoo jàng alquran ak qasida kitaabati dikrun wa sukurun wa sadaam allahu arsada xilaam yool bi daal loo gën a déglu musique sa xol gën a wow nga gën a fàtte yàlla gën a déjirlewu doo faale dara moo waral booy dox di kiris koos sàkk say nopp kóosiin mi ngi yëgal boppam mag ñi dañ naan téeméer rakk lañ daan neuf la gone yi gën a yàgg temps fop 10 heures da nga gis ku connecté ba 4 heures na ci Facebook demandé ami accepté réservé non sama ami bii fàtte mire ami gis na da nga gis koo xam ne li mu yoroo kus néew connexion bu ko mu day dof portable bu numéro ba jeex bu courant ba batterie bi jeex képp xoolal da ngay gis koo xam ne wax juróomi waxtu yëpp du ko julli mais du tiit waaye téléphone bi bu fayee non booy nekkuma sama téléphone bi daa fay non damaa amul sars téléphone bu fay te joxe woo addi mu jaral la dof